salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñi ngi nuyu bu baax suñu abonné yi ñaanal leen jàmm sàkk ko ci yéen ñaan sa borom bool ne ko di nuyu ñi safa waxtaan wi yëpp di nuyu suñu këru bopp Touba Ndindi nuyu leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay di nuyu bu baax taaray jëf jël nuyu leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay Tif Couture nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay baax di nuyu géwél yu ndaw yi di leen ziar wàcce leen seen wàccuwaay di nuyu bu baax mère Falla di ko ñaanal jàmm sàkk ko ci ñoom sa ñaan sa borom bool ni ko xam naa incha allah ñu dugalal leen seen naafila bis bi incha allah. tey suñu naafila bis bi juróom-ñetti rakka la doon rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon Isa Dia juróom-ñaari yoon kon tey juróom-ñetti rakka la doon rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon ak juróom-ñaari Isa Dia ñu dugalal leen seen laay bis bi incha allah. ay bis bi ca suratul Fatir laaye juróom benn suñu borom a nga cay wax naan jàpp leen ni seytaane mooy seenum noon day woote ngir ko ànd ak moom bokku ca waa sair mooy safara la su ko defee njoñse yin ci mën a jànge mooy mu ni noonu doomu aadama ñeent lañu doomu aadama ñeent la seytaane bànneex bakkan ak dunya waaye noon bi dëgg-dëgg mooy bàjjo bi mooy seytaane di iblis kon loolu mooy laayey bis bi boo nee diw mooy samam noonu tàmbali ngaa sonn xët ndax léeg-léeg nga dégg la naan boo amee sa noonu deel sañse di ko romb xolam di dog loolu njuumte la tàmbali ngaa sonn xët ndax bu fekkente ni da nga ni booy da ngay sañse di ko romb xolam di dagg tàmbali na laa sonal yow te demagoo fenn ndax bu fekk benn da nga xotti da nga ñawlu da nga jënd diw da nga jënd takkaay da nga sañse da nga ko romb itam kon yow am nga coono dëgg-dëgg mi ngi la tàmbali yëngal te yëgoo ko kon kooku matul ab noon kooku da ngeen a réeroo rek waaye nag matul ab noon waaye noon dëgg mbokk yi mooy yii ma wax mooy ñeenti yii mooy àdduna bànneex bakkan ak saytaane ñii ñooy say noon waaye nag noon bi dëgg mooy bàjjo bi di iblis kooku la ñuy woowee saytaane kon mi ngi noonu mbokk yi lu mat a xam la te mat koo jàpp itam waaye nii yenn yi njuumte lay doon nit matul ab noon kon mi ngi noonu mbokk yi kon xam naa bu ngeen demee ba noonu bu ngeen demee ba waxtu dog ngeen wax sax ba samaw salatul urubu wa sabatal ajur incha allah su ko defee kon di jéggulu borom xam-xam yi di leen tubal bu baax a baax di gërëm bu baax suñuy waay abonné yi leen wax ni noonu rek la jàpp leen ko foofu incha allah tey jubbanti nag ndax ak gàttan lu gi ñu ciy def itam ndax mënunu muy gudd moo tax te itam ak néew fasaaxa gi gàtt xam-xam gi ñu ngi leen di jéggulu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu